bokk na ci njariñ yi jéggalu yàlla am day jeñ ay nattu ak i balaa yoo xam ne mi ngi wàcc ci jaam ñi ak ci réew yi nga xam ne léeg-léeg dañuy jàmbat ay balaa yu fay am ak i tremblement de terre ak ay musiba yu am ci réew yi bokk na ci la fa mën a jële loola ak jële fay fitna ak i nattu mooy di jéggalu yàlla rawatina nag bu fekkee ñay jéggalu yàlla ñu ragal yàlla la ñu am ay yaqiin lañ ci seen borom nekk ñuy sellal nekk borom bakkan yu sell ñooñ moom yàlla du delloo seen jéggalu wa ma kaana allahu muadibahum wa hum yastaghfirun nit ñi fekk ñi ngi saxoo jéggalu yàlla du leen buggal moo tax kon bokk na ci li gën a gaaw ji jële fi ay nattu ak i problème ak i fitna ci réew yi ak ci dëkk yi mooy ñu saxoo di jéggalu yàlla lu baree baree bari bokk na ci njëriñam ñi ba tey dalay indil wërsëg buntu wërsëg nit ñi nga xam ne wërsëg dong la ñuy wër istighfar amul lu ko gën a gaaw ci joxe wërsëg fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara noox nee na wax naa sama nit ne leen jéggal leen yàlla ndax yàlla day jéggale kat boo ko jéggaloo mu jéggal la te du yom foofu de xoolal mbaaxug yàlla gi wàccee taw bu baree baree bari boo xam ne day jëriñ te du lor may leen njaboot wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin alal ak njaboot moom la ñëpp di wër almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunia alal ak njaboot istighfar lu bari da koy maye moo tax kon istighfar jéggalu yàlla day ibbi buntu wërsëg yi bu baax a baax a baax te it day indi barke bu baree baree bari ci wërsëg yi yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na texe ñeel na koo xam ne ëllëg bu demee téere yi jëfam dafay fekk ay istighfar yu bari moom de fu mu dëkk fu mu toll rek miy wax astaghfirullah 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 ñu koy bindal rek ndax saa boo waxee astaghfirullah ñu bind nee na képp ku dem ëllëg fekk sa téere yi jëf loola fees fa kooku texe ñeel na la waaye nag al imam al qurtubi di borom xam-xam bu mag daa joxe foofu benn bàyyiloo xel bu am solo nee na nag di jéggalu yàlla ci làmmiñ baax na lool di wax astaghfirullah ni ko nit ñu bari defee waaye nag bu fekkee àndut ak xol bi teewlu loola amul njëriñ astaghfirullah yi boo koy wax da nga koy yëgaale ci xol bi astaghfirullah maa ngi koy yëg ci sama xol di ñaan yàlla jéggal ma astaghfirullah mooy maa ngi ñaan yàlla jéggal ma kon wax ji du yem ci làmmiñ ñu kese mook tudd yàlla yee yem doo wax subhanallah alhamdulilah ni ñu ko waxee woon faaw rek day ànd ak xol bi làmmiñ wi ak xol bi dañuy ànd dañuy connecté loolu mooy tax istighfar gi mën laa jëriñ